et CNQP pour bañ a andi lu ñuy wax ëllëg ñu demeewuloon noonu. Monsieur l'honorable député Abdou Karim Sall. xam nga da nga door sa kàddu ci anam yoo xam ne ku ko dégg ne bésu àjjuma bi de waa ji xam naa moo jiite jumaam mbaaw loolu nag dafa safaanoog loolu ak li nga wax muy ay contre vérité moo waxee ko noonu parce que bëgguma ko waxee baatu wolof defe naa kilifa gu toll ni yow bu taxawee di wax Sénégal yëpp di ko dégg na wax dëgg mbaa mu noppi yow nee nga juróom benni soldat daanu nañu Casamance ci fan yi amut waxoo lu am benn soldat daanuwul Casamance Facebook ngeen di toog ñu bind ngeen jël yóbbu benn soldat daanuwul Casamance loolu amut nee nga dañu annoncé licenciement massif ba léegi waxuñu lool de nee nañ dinañu auditer ba xam lu méngoog liggéey bi ak lu ko méngoowut buñ ci tollee nañ jël suñu responsabilité nee nga dañu annoncé des baisses de salaire xaw ma foo ko déggi fan ndax secrétaire général gouvernement def na émission wax na ni am na yenn salaire yu am doole ci réew mi te loolu am na fii am na ay fonctionnaires yoo xam ne la ñuy fayeeku président de la république du ko fayeeku ministre du ko fayeeku DG du ko fayeeku muy xaalis bu dul jeex ñu ne loolu buñ ci tollee dinañu xool nuñ koy càmbare parce que loolu mooy yoon ci logique sànq dafa am ko poser question ci li jëm ci dialogue social beeg xam nga suñu système fonction publique 2000 lañ ko commencé déstructurer ba tey mooy ku jóg wax rek nga ne jox naa la équilibre yëpp ñu briser ko soo joxee kenn nag ñeneen ñëpp demandé tey am na ay secteurs yu ne ñun dañoo bloqué parce que ñoom dañ leen waroon jox léegi lii mais mënuñu continuer dans cette frénésie là un État dafay am un système de rémunération buy répondre à un certain nombre de normes et de critères les hiérarchies les grades et cetera fonctions yi doog a ñëw mais loolu amatul Sénégal on se lève on crée une agence et puis ñu teg ko kii nee nga yow da nga wax ci kàddu askan wi yow askan wi nag am na yu bëri yu ñu lay laaj te layagoo ci bis boo ko dellooyee askan wi defe naa yaa nekkoon ministre bi ñuy def le fameux contrat des 45 milliards de l'armement tontoogoo ci yeneen yi duma ko tudd ba ci forêt classée de Thiès bi tamit xam ngeen yéen mënu leen tey crédible ne da ngeen di défendre askan bi ndax yéen a suuxatal réew mi ba mu ne tot yéen musu leen yéeg askan bi vous vous êtes enrichi ñoom xam nañ li tax ñu daw ñu ci bëri ñëwuñu bu ñu paree dem ci média yi di lappi yéen vous ne pouvez pas parler au nom c'est-à-dire li ñuy def nii ñëpp mën nañoo wax ba mu des yéen da ngeen waroon raser les murs nga ñëw taxaw fii auzu billahi mina sheytaan rajim askan wi neen assemblée sax moo la may loolu ensuite nee nga rapport bi dañ ko commandité yéen yéen ne ay républicain ngeen bu njëkk ba nee ngeen Pastef duñu républicain gëmuñu république et cetera alors mais bu dee républicain ngeen dañoo njëkk ne vous énervez pas soyez calme
Monsieur Sall, vous n'avez pas la parole. Monsieur Sall, vous n'avez pas la parole. Respectez les gens, sinon vous sortez. C'est très simple. Vous continuez.